pack Ramadan ren herbe épices 6 variétés épices ci benn packaging à 8000 francs au lieu de 9400 sama gars yi li weeru koor bi rek ko mën. waa ayca mi ngoog sama gars yi waaw comme ni ma ko waxee woon léegi tey dañuy ñëw ci ginaar waaw nañu defar tuuti ginaar donc teg naa ñànkatang au lieu ñuy defar tey ndogu boo xamante ne bay ànd ak café bi la waaw bii tey bu ñu naanee sunu café def sunu crêpe wala ñu def sunu ay croissant au jambon wala sunu ay croque-monsieur ba noppi waaw ba naafi la ba pare xam nga après dañuy foog ñu lekk ay ceeb yu costaud waaw koy ñu daal di def jublu nag ci recette bi maa ngi fekk samay blanc de poulet macha allah yoo xamante ne dama ko dagg ay calibre yu ndaw yoo xam ne comme bu ñuy defar ay nuggets am fi sama champignon de Paris bi moom dafa am ci marché bi frais mais boo ko amul bu nekk ci boîte bi tamit dina baax waaw fii tuuti soble ak laaj laa daggat mi ngoog parce que ki ma àndal a tax ren herbe épice moom bu àndeek yow da ngay wóolu cafka bi mu lay àndil ba tax na seen pack spécial Ramadan bi nga xamante ni épices yi ko composé yéen a ngi koy gis lu ci mel ni lakk ginaar lu ci mel ni viande ñoom dinañ ci ñëw ci idée de recette yi épices sauce ay packaging yu bees tax gis nga ni muy brillé nokkos baa ngi ne li piquante bi ak lakk yàpp bi voilà ñoom ñoo composé pack spécial Ramadan bi nga xamante ni commencé guñu sax waaye ñi ngi waaj a jege rupture de stock donc da ngeen di gaaw ci même numéro de téléphone yi def seen ay achat voilà léegi nag sunu poulet crème sauce champignon voilà ci li ñuy ñëw def dëwlin voilà vite fait comme li ma koy wax recette express waaw recette express lay doon duñ fi yàgg duñ fi yàq li ñuy def nag mooy ginaar bi dañ koy teg contre kii bi nu mu tudd poêle bi voilà mu bañ a tegloo nga xam ne dañuy am effet grillé waaw man loolu dama koy bëgg ci ginaar yi surtout poulet vite express yi nga xamante ni dañ koy defar ci Alphie Cuisine sama gars yi voilà léegi nag le temps que ñuy bay beneen face bi coloré damay xorom toujours xorom avant may ñëw ci ren herbe épice defe naa miin ngeen ko sama gars yi léegi def lakk ginaar voilà def ci épice nokkos comme dëbbuma nokkos ay épices yu bees sax yi moom ci 2022 bi la pare épices yi dafa am date de péremption dañ leen di wax jour bi heure bi muy date bi muy périmé gis nga bii def 31/7/2022 voilà nokkos comme yeneen yi ñu amoon yëpp jeex na yi moom ci 2022 bi lañ ko sol épices yu bees sax dajji ci paquet voilà léegi dañuy retourner beneen face bi assaisonné waat ko gis nga coloration bi mu ciy def waaye lii ngi mel ni dibi ginaar yow voilà nga xam ne du génnee ndox c'est très important parce que goût ginaar bi dafay changer waaw caramélisé nii ci benn côté bi ñu tourné kon ndànk bu ko yàqamti boo ko yëngalee rek day xeeli ndox te bu xeelee ndox te du même goût ngay am léegi nag dañuy laalaat ci tamit tuuti assaisonnement xorom mën naa ci def tuuti piquante mu relever goût bi voilà gis ngeen couleur ren herbe épice li muy joxe te dara xewagul léegi nag li may def mooy soble bi laaj bi ak champignon bi mooy ñëw fekk ci poêle bi aywa li moom compliqué wul neex na yomb na defar gaaw na champignon voilà champignon nag dafay mel ni soble ni nga koy gisee mu bëri nii bu ñoree dafay wàcc sunu boîte ni mu mel voilà nii ngay ubbi waaw koy dajji fekk say épices ci biir waa ren herbe épice nag moo tubaabe nag waaye yow wuyul nii daal ngeen koy fekkee ci biir sama gars yi gaaw leen rupture de stock bi laay xaar nii waaw ñu woo ma ne ma waa Alphie Cuisine jeexal nañu épices yi daal loolu laay xaar ci yéen
voilà léegi fi mu nekk nii maa ngi waaj a pare de à peine may commencé sax pare naa li crème liquide la crème fleurette mooy crème liquide entière moom lañ koy ñulugee sama gars yi waaw ñulug ko ci mi ngoog mu soulever sucre yi nekk ci suuf yëpp oh ëpp na dañ ko yelle di tuuti voilà Emincé de Poulet sauce champignon maa la wax lii ayca ok seetal boobu couleur ëpp na waa ayca léegi li ciy des mooy dañ koy bàyyi mu far tuuti voilà tuuti ciboulette wala persil ciselé waaw boo defee sa persil wala nga def sa ciboulette am lu neex mën nañ ko lekk ak ceeb man ceeb laa defar mën nga ko lekk ak frite wala nga lekk ko ak pâte boo ci laal dafay dem waaw man nag je préfère ak ceeb surtout côté xëdd bi nga xamante ni mooy gën a consistant ok Emincé de Poulet sauce champignon bu ànd ak riz waaw bu la neexee def frite bu la neexee def légume sauté bu la neexee def pâte léegi ñànkatang express laa tegoon nii ok moom tamit ma ngoog la ko dese bëriwul voilà moom it nañ ko may tuuti couleur voilà sama épice su légume bi laa ciy def en général mu andil ma couleur waaw mi ngoog sama gars yi waaw vite fait et bien fait lay doon mi ngoog Emincé de Poulet sauce champignon la mu saf ëpp na la mu saf ëpp na sama gars yi ñànkatang bi pare na nii daal laa ko yekkee waaw léegi bu ngeen di lekk ku nekk jël li la doy rek waaw bu ko defee duñu tuur dara waaw sinon épices yi composé pak ramadan be ngoog lakk ginaar lakk yàpp épices nokkos épices sauce piquante ak viande voilà gaaw leen passé seen commande pak ramadan mën ngeen ko passé léegi waaw ñi nga xamante ne dañ koy utiliser pour ndogu ak ñi nga xamante ne dañ koy bàyyi ba fête bi jib si waaw yéen ñëpp mën ngeen passer seen commande dès à présent jël leen numéro téléphone yu baax yi fépp fu ngeen nekk ci Dakar REEN herbe épices daf leen di livrer yéen ñi nekk Europe nag ci site internet bi ngeen di dugg def seen achat saa su nekk bu leen fàtte nag liker Alphie Cuisine di ko partager sama gars yi partager leen vidéo yi Alphie Cuisine bi laa bëgg muy jollee fu ne ci Facebook bi ak YouTube bi Snap bi weeru koor bi daal bëgg naa fu waaye tourner rek di wax waxu Alphie Cuisine waaw ndax fa la ndogu yu neex yi di wàccee fa la ndogu express yi di wàccee ndogu aawa lay doon wala ndogu ñaareel boo ci taamu rek jëlal yaa moom sama gars yi bu leen fàtte ñu di lekk pomme fruits yi waaw fruits yi et puis di naan ndox bu bëri parce que moment bi ñuy toog temps bi ñuy toog duñu lekk duñu naan dafay bëri donc bu ñuy ndogu nañuy hydraté wu bu baax waa ayca léegi nag je vous souhaite une très bonne dégustation bon ndogu sama gars yi et à demain incha allah kenn du yéen sama gars yi